Qui Sénégal bokki amateur yi rawatina yéen ñi safo lutte traditionnelle Petit Production modèle soit avec une deuxième journée bu mësta am ci lam mise bu rëy mise bu kenn mësta dégg 15 millions de francs CFA moom la Petit Production teg dimanche 25 mai ca Arène Nationale Grand Prix Jador parrain di son excellence monsieur Ali Ndao ambassadeur Human Rights International COO Ndaw Consulting lambu jooju nag ñu teg ci 15 millions du nekk en direct ci benn télévision wala ci benn site internet live lay doon en pay-per-view ci seen affiche.com yéen ñi nekk Sénégal yéen a ngi jëndee seen code 2000 francs CFA bu dee diaspora bi 5,99 dugg bi nag yomb na lool 3000 francs bu dee loge 10 000 francs ci wàllu décoration Petit Production dina décorer Mbalka Louis Thior Ambroise Sarr Mass Diouf ak Bassirou Sarr invité d'honneur di madame le ministre des sports et de la culture madame Khady Diène Gaye animation duo de choc Mbayang Loum ak Momo Ngom ñoo nar a feggoo ndaw lu nar a neex ci wàllu sponsor Petit Production mi ngi ànd ak Sunubet première site de paris sportif 100% sénégalais Jador Dabar Cargo Golden Décor GD officiel Global Transport Logistique kon bokki amateur le 25 mai Arène Nationale. mais Franc li mu wax Eumeu Sène démb gi Franc moom kooku du ma amul lu may wax su moom waaw damay wax ne maa ngi ñaanal Eumeu Sène victoire rek waaw le 3 à Pikine Dakar waaw. Franc di nga am loo wax ci moom parce que nee na 30 secondes la may Eumeu Sène te góor kuy takk ngeen Pikine mënu koo daan foo nga wax ak moom nga naan aw ma lu may wax ci moom am nga loo wax ci moom. Franc laa la wax Franc dafa rëcc biir Pikine nag dafa ñëw daan Ama rek waaw di am lu mu wax. waaw waaye nag daanu fi Ama rek daan na fi soq. moom yooyu yëpp fàtte ne ko ñu ci bii lañu wax. waaw moo Eumeu Sène bii. waaw bii mooy suñu sàcc tàpp nag bii mooy suñu laccum. bii mooy seen. laccum. seen laccum. waaw seen sànni tàcc. waaw Franc de nee na moom 30 secondes fi mu jaarale woon booy rek la koy jaarale woon. ñu ngi koy xaar. njaago la de. waaw ñu ngi koy xaar. démb la moo tax nga woo wax xanaa da ngaa tiit. aw ma taa wax sax Franc moom. moo la gën a xam mënu daan Eumeu Sène. non luy loolu yow Franc dëpp fi gars yi benn nga naan mënul daan Eumeu Sène loolu wax la. Bala Toura loolu laa am lu ma leen wax Bala Toura. musoo waxee nii da ngaa tiit. lan laa tiit. xam nga ko démb yow fii heure boo kuy bëreeg Pikine nga takk rajo yi di wax tey ñu naan Franc nii nga naan ay. yaa may soog a interroger. waaw yow yaa may soog a interroger musoo xam nan laa waxee. mais maa ngi lay soog a interroger mais maa ngi seetaan say interview ci internet. man Franc sax dafa fee indiwul. lan moo la fi andi. Bébé Dame Junior laa bëgg mu jël sama avance ma bëre moom daan ko. Bébé Dame Junior. waaw ma jël sama avance mu bëre man ma daan ko suñu gaaw. targales la de. bon moom targales sax. waaw ñun ay dof leen. ay ndobil leen gën ko ñuul si lépp voilà. Bébé Dame Junior yooyu ñeme nga ko. tase naa ak moom nee na ñëw na fi ba taay pour teg xaalis pour teg dara mais ñeme woo bëre ak moom. kooku dañ kaa jox sama avance mu delloo ko. menacé ko. wuy lool. dañ kaa jox sama avance mu delloo ko. am sugar moo ñëw ko fii ak mafia am. waaw menacé ko mu samp niil fii ruux. samp liin. Paate de moo damaa teg sama téléphone. ñu nar a bëre Pikine Dakar lu boolem bëre dañuy tëgg combat Méta jox ko avance pour mu jël ko pour ñu bëre mu ne ko xaw ma sama turandoo xaw ma lan mënaguma bëre moom daa see wéet lool bu ko weesee na taxaw wax. mais lii sa nijaay Paate moo wax lii te ci kër gi la dëkk. moom xanaa Paate lii la wax. lan la wax moom la moo mu delloo avance bi. moom moo delloo avance. moo delloo avance Méta da kaa jox avance pour mu bëre man mu bañ Méta wax ma naka yow pare nga ma ne ko man pare naa combat bi su moom la des. mais yéen ñaari wax man laay dégg Bébé Dame dañ tase si tribunal ba bi ñuy jugé ñoom Bébé Talfa ak Arafat mu ni ma Demba wóor naa ko ba sonn mais ñemewu ma tàppe yow nga ñëw wax li tey. moom daa weddi lool. waaw loolu la weddi moo ko weddi. man avance Méta. waaw mu ngi sama poos. avance Méta. mu ngi sama poos. la ñëw jëlee ko. léegi moom moo ñemewul lool. avance Méta laa la mu ngi sama poos moom na dem si Méta jël ko yoroon numéro Méta. avance Méta saa moom laay toogee nii. yow yaa ngi di ko xaar avance banque sa poos yow. waaw ba pare Méta ñaari avance sama jox.
booy bu dëkk Grand Yoff ak Bébé Dame Junior. booy bu dëkk Grand Yoff kan la. mooy ku doon bëre si mbapat Idi bi waaw. naan ay mooy lool. waaw booy boobu tamit méta jox ma avance am. mais avance Assane yoroo ko bu caaroy. mu kooku du ma bëre moom amul lu may wax. lan moo tax dama ko mën fuuf. fii la ñëw ba si biir gaale bi yëg ci kaw dina wër. Assane waaw. nit ki balaa nga koy mën day fekk nga daan ko. nga daan ko koo daanu noo ko mënee. waaw bëreeguñu waaye maa ko mën. waaw koo daanu noo ko mënee. bëreeguñu waaye maa ko mën. mais Assane ñëw na ba fii. Assane amul xam-xamu bëre kooku du ma bëre moom amul xam-xamu bëre naa bëre moom ko. yow am nga xam-xamu bëre. waaw. yow dama yow sa lamb yi ma seetaan la nga fi def ban kele nga fi def. kii benn gaan léegi la xoolal mbagg bi la téye mosul loxo dóor mu ne bang. waaw koo xamante ne moom mag la moo mag fuuf. waaw mais Pathé lan la moom Pathé lan la lay ji lan la. damaa xam koo xamante ne moom moo mag man na ma papa à part. waaw xale mooy daan kii. su ma ko daanee sa day rus. yow yaa mën a soob boo ko daanee la ay yow. mais yow daal yow déggoo loolu sungul wax ne Demba lii moo baaxul lii moo ko baax. waaw man seetlu naa loolu. Zigiri voilà. Zigiri waaw Zigiri. sa doom day nee na lii moo baaxul. te fii lañ la woon ndombo fii Zigiri ñëw yàq lamb. Bébé Dame Junior laa wax moom. ñoom Fall ak yooyu. Bakki maam Seydou Fall. bu weddee lu ma koy wax na jël avance. Bébé Dame Junior. bu weddee lu ma koy wax na jël avance. yow bul tax ma seeti ko bu ma jógee fii léegi. su ma ko daanu man damay bàyyi bëre. buñ tax dem yow Demba suppu kànja bu taaju nga rek dangay neex a jàllale suppu kànja bu taaju nga dangay neex a jàllale. Bakki maam Seydou Fall laa la waatal. waaw Bébé Dame Junior su ma daanee ma bàyyi lamb ma bàyyi bëre man. yow noo fi def. mais Demba yow nag xam nga lan la. waaw Demba coow li dafa bari. booy bëre gaa yi ñëw dar la mu fees del mais Demba toujours ay déplacement doo jël sa initiative tamit dañ sonn ci loolu Demba. supporters yi bari na mais da nga teel a yeewu gaa yi. ñaata combat nga def yow. combat yi ma def bëri na mënu ma ko sa compte maanaam man su may bëre damay xool lu wóor ma sookaa def ndax daa am ñu topp sama ginnaaw waaye ma Bébé Dame Junior awa lu ma siy calculer jàpp daan la ma Bébé Dame Junior awa lu ma siy calculer jàpp daan la. yow loolu nga ñu garanti bu abi sifflé nga daw dox jàpp ko daan. Bébé Dame Junior laa la wax. waaw bu bëgg a reculer benn pas. mais Pathé da ngay gën a merloo Demba pour mu defaral Bébé Dame Junior. daa am problème boobu bàyyi ko. waaw moom lu tax mu compte la lan la. Bébé Dame Junior laa la wax su ma ko reculer benn pas ñu jox ko victoire man ma année benn pas. dégg nga bàjjen. ok moom. yow du ma wax yow amoon ndam. bàjjen la nag waaw kaay toog démb bu wax loolu bàjjen. bu wax loolu bàjjen. ay dof soof quoi. waaw loolu défi la. loolu défi la. yow waxal lool ñu dégg. moom. waaw xanaa dafa toog ne balaa mbër di ko bëreel day takk becco lëmbalee ko. kan. Dame Junior moo wax lool. waaw bu jour ba. waaw moom na indi ay fere becco man bu jour ba ma indi ay fere becco. yow. waaw ku daan. waaw balaa ngaa génn stade bi di nga lëmbaloo say morom takk becco yi. laa ilaha illallah. loolu moo gën a yomb kay. li mu wax nii révélation la da jara. nee na Dame Junior na andi sër ak becco ak fer. moom mu andi sër ak becco ak fer kuñ daan mu lëmbalal sa morom. wul bàjjen. waaw. waaw. laay. jeex na. nangu nga. nangu naa. nee na nangu na. jeex na. laay la Demba. te Dame Junior bu weddee lu ma ko wax laa lay wax ni na jël avance. waaw. waaw. day dem. waaw drapeau paa bi. dañ ko wax Ama Dia moo ko war a sargal incha allah loo wax ci loolu. boo bësee mu fay. lu ma si wax. mooy waa Pikine yëpp. waaw du ma wax waa Pikine na Paa Fallaye nekku moom waa Pikine kase. àdduna lay wax ni ñëwal ko. waaw àdduna lay wax ni ñëwal ko. waaw nañ ko teewal nag. waaw si drapeau. kooku Ama Dia production. Ama Dia production mercredi sargal Paa Fallaye Balde. na ñëpp ñëw. waaw am kenn ku des. waaw loolu laa am lu may wax gars yi nag. yow di nga waaw di la wax tamit maa ngi tàggatoo di ma wax maa ngi nuyu waa Pikine yëpp di sant ñoom waaw maa ngi nuyu ñoom Xaarim Dukure
waaw regroupement bi ndax fii day am regroupement de. daa am regroupement kay. waaw di wax waa Pikine ñëpp lañ ñëw fii. waaw lu mercredi du yomb nag. waaw sargal Pape Falaye Balla. ñëpp lay ñëw waaw. ginte bi waaw ginte bi day ñëw. la ilaha illallah. Bébé Dame Junior nekkal avance ma def la jigéen. jaajëf.